lan moo waral 5 septembre 1895 ba saa bu ñëwee ñuy dem Ndar julli fa ñaari rakaya 5 septembre 1895 5 septembre 2024 muy 129 ans Serigne Touba ginnaaw bi nga xamante ni jot na ndigal ci suñu boroom mu jóge Mbàkke Baari 18 safar tombé 10 août 1895 sëñ bi àgg Ndar bi mu demee Ndar mu def fa 29 jours tubaab bi si lañu amalee conseil privé boobu moo waral 5 septembre conseil privé bi lan la ci tubaab yi jublu woon mooy jéem a sànk sëñ bi yaakaar naa ni 5 septembre bi bésu ndam la ndax ci la tubaab yi décidé woon ne dina yóbbu sëñ bi Gabon te buñ ko yóbboo yaakaaruñu woon mu ñëwaat. li xew ci conseil privé bi mooy dañ doon waxtaan jël seen décision ngir yóbbu Serigne Touba Gabon Serigne Touba moo fa nekkoon ak Doudou Seck mi nga xamante ni moom moo doon interprété waaye conseil ba amul signature amul ay numéro comme niñ ko waxee naan numéro 4 ay 84 marabu mënu leen a wax ba indi fuñ ko bind ndax li ñuy wax nii ay archive la muy loo xamante ni tubaab yi ñoo ko bind donte tubaab yi ci archive yi ñuy wax ni bi ñuy wax ak sëñ bi tontu na leen waaye ba tey indiwul waxi sëñ bi lam leen tontu binduwuñu ko te tubaab lépp loo xamante ni wax na ko yow bu fekkee arrangé na ko rek dina ko bind waaye ci archive yi nga xam ne si lañ sukkandiku doo fa dem ba fekk fa 84 marabu ay sëriñ yu ñu convoqué ay yàppu xaj yooyu amu ca am na nag convocation bu jiitu boo xamante ni tey la waral ñu convoqué sëñ bi loola ca la bokk mooy ginnaaw muute mi nga xamante ni moo njëkk a nekk gouverneur Ndar bi mu ñëwee te booba moo yilifoon Mauritanie Mali muy AOF réew mu nekk mu woolu fa ay sëriñ waaye boobu Serigne Touba jotul convocation ndax lan noonu yi nga xam ne ña nga fa woon bëggoon koo jaxaseeg tubaab bi ba sëñ bi sax yëgul loolu moo waral bañ ci jógee muute ni nañ dem jëli Serigne Touba booba Leclerc moom moo jiite woon convoi bi ngir dem jëli Serigne Touba Mbàkke Bari waaye fekk na booba Serigne Touba di waaj ba yónni borom Daarul Muxti Ndar ba borom Daarul Muxti jógee Ndar giseeg sëñ bi xamal ko ni ko Cerno li nga may wax yëpp gis naa ko xam naa ko li ma bëgg mooy nga toogal ma fii yoral ma sama njaboot gi taalibe yi ma dem liggéeyal ji sama borom muy le 10 août 1895 tombeek 18 safar waaye conseil privé bi daal sabab bi moo nekkoon ñoom nu ñu jéem a dem sànki sëñ bi mu yóbbu ko Gabon te bañ ko yóbbee Gabon ku tedd ki Xaadimu Rasuul dem na ñëwaat yoon wi di gën a neex ña nga xam ne ñoo ko doon pexeel muy Merlin doonoon directeur des affaires politiques ak Leclerc ak Moutet yaakaar naa ni de Omar Diagne mi nga xamante ni teg na bët ku tedd ki bay wax yu ñaaw ci yoon wi boo xalaatee ñi nga xam ni ñoo la gënoon a nekki ponkal fuuf amoon sañ-sañu di bind ñu jël sëñ bi di ko yóbbu fu ne seenu mujj de yaakaar naa ni buñ la ci waxee rek de yow war ngaa xam ni Serigne Touba yàlla moo ko aaral boppam yàlla moo koy fayul du kenn nag Serigne Touba du kenn comme li ngeen di bañ a dégg Serigne Touba du kenn du moom waaw ku ko bëgg sa xol bi da nga am tawfeex rek mais ku koy jéem a tëkkale keneen yow yaay am problème ndax ku tedd ki muute moom nga xamante ni moom ca conseil privé mi ngi foon jamono jooju noonu sonaloon sëñ bi fa mu mujj muy Marseille boo fa demee di nga fa fekk këri Serigne Touba te moom ak mujjam dëkk ba mu dëkkoon éruption moo fa amoon muy bettax buy tàkk nga xam ne dëkk ba ña ko waroon maanaam éruption bi ñëpp la faat ba ci muute moomu Merlin moom it bi muy faatu doon ku bon tax mu wut poson doon posone nit far yàlla ni ko déedéet dangaa bëgg a rey waaye ànduma si moom moomu poson boobu mu doon waaj ngi def ko jox ko nit moo ko mujjee xéewalu te ñooñu ñoo la gënoon ñàng fuuf anañu tey boo leen dee tudd rek 5 septembre wala màggal gi nga leen di tudd yow it nag ñu waxaat ko dangaa xamul ku tedd ki rek de waaye li nga nekk boo si jugul
wallahi azim fa ngay jëm sax doo ko xam amul luñ siy ragal chaque jour dañ koy wax Omar Diagne si kàddoom yi mu nekk di wax chaque jour nit ñi di ko défendre ku koy défendre maa koy wax ak na fekk nga comme ni ngeen koy taxé nit ñi da ngay gën a sonn rek da ngay gën a sonn rek waaye Serigne Touba suñu borom moo ko aar moomee suñu borom la du ko ñu jubbanti kenn du ko wutal maas ku ko nangul nag am texe te yoon wi day gën a neex rek day gën di neex jërëjëf Serigne Touba.